jërë ngeen jëf ak tàggatéem bi am na ci dialogue national bi l'observateur nañu ci dialogue politique bi fa la yëf ya tàggee ponk yi ñu doon waxtaane démb ñi séq commission politique bi amuñu ci déggoo bokkook Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi ak bu Khalifa Sall ak bu Karim Wade journal bi nee nañu ci fii fa la gaañi giitoo Sud Quotidien bind na dialogue politique bi dafa tëju mën nga tëjoo ca coowal candidature bu Macky Sall bi bu Khalifa Sall bi ak bu Karim Wade ñi ko séq ñoo ngi wër caabi ji ñu ko war a tijjee am na ci ñoom ñoo xam ne li ñu bëgg mooy ñu teg ci suuf waxi article L29 ak L30 te wax ci waxi article L28 bi wax ci nan lañu mën a dugalaatee nit ku ñu xas raje ci liste électorale yi bu fekkee ay daan dafa jóge ci justice bi tege ci kaw maanaam ay condamnation acteurs yi séq commission bi journal bi ne nañu bëgg nañu it mbiri grâce présidentielle ñu dugal ko ci am na commission technique bu ca war a liggéey tey ji la ñuy liggéey nag bu sottee journal bi gis na ne du jur jàmm ci Ousmane Sonko ak partem bi di Pastef source waa nañu ca seen ndajam démb ma ñi fara ci opposition bi fa ñu taxawoon mooy mbiri troisième candidature bu Macky Sall waruta bokk ci waxtaan wi ndax loolee du débat lijjanti nañu ko ba nuppi société civile bi ñoom jàpp ne warta demee noone ndax mbir la moo xam ne conseil constitutionnel moo ci mën a wax lu leer paaka kenn du ko jiitu ci mbaram ci foofee waa société civile gi taxaw source waa nee nañu majorité présidentielle bi te fa la ñu taxaw ñi séq waxtaan wi juboo nañu démb ci dugal mbirum grâce présidentielle ci code bi ngir mën a may ñi ñàkk seen éligibilité ndax yi problème yu ñu am ak justice bi ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi président de la république di njiitu réew mi moom la réew mi quotidien xëye moom Macky Sall ñu bari li ñu bëgg a xam moo di nee na bu ñu paree ci dialogue bi le 25 juin dana def ab discours à la nation le 26 juin lan la fas yéene wax ca message ba réew mi quotidien mi ngi ñu koy wax ba dañuy wax ne la mu fas yéene wax ca message à la nation ba moo di résultat yi tikkee ci dialogue bi fa la yem waaye mbiri candidature am ndax day bokk ci élection yi am déet loolee moom ci weeru août ca la ciy gindi peuple bi dialogue du peuple taxaw na vox populi nañu kuréel gi di F24 ñoo ko teg démb la ñu ko lancé Mamadou Mbodj ak i gaayam li ñu bëgg moo di tënkee ca waxtaanoo ab mémorandum boo xam ne nee nañu kuy jiite ci réew mi dafay bokk ci li ngay sukkandiku ngir yore ko Sénégal journal l'info bind ne waa F24 ñoo nga ca door nañu démb ndajem waxtaan wu ñu tuddee dialogue du peuple tribune ko boole ceekit woote mobilisation bu mag fukki fan ak ñeent ci weeru sulet ngir ñaawlu kumba am nday kumba ñàkk nday gi ñu ne dafa am ci justice réew mi waaye sa bëgg a xeex ba waxi troisième candidature bu Macky Sall ñu bañ koo jëmee kaw bés bi le jour ne ko du loolee rek la waa F24 nas ne bu weesoo li ñu bëgg a jébaane ci doxini justice bi bu weesoo li ñu bëgg a jébaane ci troisième candidature bu Macky Sall bi démb ba ñuy def lancement dialogue du peuple bi wax nañu ci signal bu télévision Walfadjri bi ñu dagg wax nañu it ci blocus ba am ca kër Ousmane Sonko blocus boobee am ci buntu kër Ousmane Sonko ci cité kër góor gi waaye Yewwi Askan Wi ci tànki tëbal blocus bi ca la ñu taxaw Le Quotidien dañu xamal ne waaye Yewwi Askan Wi nee nañu bu ñu ne tabaski gi des na ñeenti fan danañu dem ci cité kër góor gi ngir yeewi Ousmane Sonko ma ñu fa ndar kàpp maître Ngagne Demba Touré ma ñu affecté yóbbu ko ca tribunal bu Tamba te mu jàpp ne dañ ko singilé jàppe ko sanction Arona Sarr xëy na di ci indi ay leeral Arona Sarr mooy directeur promotion bonne gouvernance ci ministère de la justice li mu ci wax mi ngi ko wax ci journal La Tribune bil yéene kay bi Arona Sarr nee na maître Ngagne Demba Touré ni mu doxalee dul xel nangu ci état de droit li mu wax ci affectation bi mu ne ay kàddu la yu irresponsable wax la ju tegawul fenn yu waroo lool ak li éthique bu métier bi santaane affecté gi ñu ko affecté njëkkewul ci moom te du mujjee ci moom ne ko xam administration ak ni muy doxee xam ne affectation da caa bokk Arona Sarr ne nit ki dafay xam li mu bëgg ab auxiliaire de justice buy soog a pare formation ñu muté ko ci région bu nekk ci réew mi bu ci ay wax amee rek du yoon ndax at mi yépp bés bu yàlla sàkk ñu gis fi ay autorités yu bokk ci commandement territorial bi ñu leen di affecté te coow du jib coow dina jib ci mbiri Baytula l'observateur nañu Baytula Omar Sané mooy turam dëgg-dëgg mooy ancien militaire gambien bi ñu jàppoon fële ca Bignona bésu fukki fan ci weeru juin ci la ñu ko jàpp démb la ko gendarme mooy section recherche bu Colobane déféré li ñu koy toppee mooy mbiri espionnage ak mbiri complot am na nag ay mbir yu garaaw te yéeme yu mu wax ci enquête ba yu ca bari mi ngi ci page 7 bu l'observateur dem na bay wax ci enquête ba waxi Pancras di sëriñ bi doon ñaanal Yaya Jammeh ak ñaan yi mu defal Ousmane Sonko ñu yóbbul ko ci këram ga ci Ziguinchor mu sangoo ko fa